da ngeen di am seen émission bii di musique orientale guddik ajuma gu jot moo tax ma ni gën leen di wéy di abonné wu ci seen bii di Wakana Actu ndax li gën a neex mu ca kanam. Wakana Actu moo leen di ñaanal kooru jàmm. waxtaanu koor ci biir groupe communication dimanche bu jot 17h su jotee ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Cheikhouna Sy alalu Serigne Saliou. dañ jëg nooru mooy sunu sponsor borom xam-xamu asrar bu am solo bi keroog dimanche bee jàll ñi ngi yemoon ak yéen ci gëm dogal bi kon tey ñi ngi war a ñëw ak yéen ci gëm dogal bi ak gëm alaxira ak ñi nga xam ne suuf du leen lekk ak ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel ak ponk islam ak julli juróom fas ñoo ñëw ak yéen ci buntu yooyu ñi leen limal. kon mbokk yi gëm dogal bi mooy nga gëm ne lépp lu am yàlla kenn mënta amal dara kudul moom lépp lu am dogalub yàlla moo xam lu neex la mbaalu naqari la lépp lu ma may jaamam it nga nangu ko nu ma def ab jaamam it nga nangu ko kem ni ma may Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi lu ma mayul kenn. wakiirlu nag bokkul ak bàyyindiku rek lu am rek nga ne yàlla ndax yàlla dogalam yi ci ay sabab la koy jaarale. gëm alaxira mooy nga gëm ne alaxira ñaar la ju ndaw ak ju mag. ju ndaw ji mooy ku faatu ban dugal ko ci bàmmeelam. yowmal xiyaam bu mag bi nag mooy bu ñu walee buftu bi su boobaa nag ca la yii may bëgg a wax di xewe muy dekki ak dajaloo ci benn barab. yii may bëgg a wax ca lay xewe ca yowmal xiyaam bu mag boobu muy dekki ak dajaloo ci benn barab ak peese jëfi jaam ñi ci ab peesekaay ak sangu ci déegub kawsara ak jéggi siraat ak xisaab te mooy rek la jëfi nit ñi ku tooñoon sa morom ci àdduna lum tuut tuut dees na ko lijjanti foofee. su yi jàllee nag ñii dem àjjana ñii dem sawara ñii dem laxaraaf nag barab la boo xam ne daa nekk ci diggante àjjana ak sawara. ñii may bëgg a lim rek ñoo fay dem mu yéefar bu tabe ak borom xam-xam bu nay. kon mbokk yi gis nga ne borom xam-xam lu xam-xamam bari ak lu mu am njariñ te tabiwut moo yéefar bu tabe bu musta jaamu yàlla ñoo bokk àtte ak ku ragal yàlla te toppul ay waajuram. kon mbokk yi loolu jar nay góorgóorlu baax a baax loo topp yàlla te toppoo say ndigali waajur ci lu baax yaag jàppal ne bokk nga ca ñee dem laxaraaf doo dem àjjana laxaraaf rek mooy sa kër ëllëg. jigéen juy jaamu yàlla te toppul jëkkëram moom itam laxaraaf mooy këram. jaam buy jaamu yàlla te toppal ab sangam moom itam laxaraaf mooy këram. doomi njaaloo ju amee islaam jullit bu ñaaw làmmiñ koo xam ne diina ji ak siwul fa mu nekk ak liir bu yéefar bu faatu ñoo ñi ma leen limal ñoo ñi nga xam ne laxaraaf mooy seen kër ëllëg buñ àttee ña war a dem àjjana ña war a dem sawara. ma ñëw yéen ci ñi nga xam ne suuf du leen lekk. ab yónnent suuf du ko lekk ak boroomu xam-xam ak ko faatu ci jihaad ak ab noddukat ak ko mokkal alquranul karim ak ko xare ci yoonu yàlla ak imaam ju maandu jigéen ju doon am doom ba far faatu kuñ tooñ ba noppi rey ko. ñii nag ma lay bëgg a limal ba tey ñooy ñi nga xam ne deesu leen laaj ci bàmmeel. ab yónnente defu ko laaj ci bàmmeel ak malaayika ak ku faatu ci jihaad ak siddiq maanaam ku dëggal ak ku dese ak ku dof ak kuy jàng tabaaraka bis bu ne bala ngaa tëdd ak ku jàng ixlaas ñetti yoon laata muy faatu ak ku faatu bisu aljuma wala guddik ajjuma ak ku faatu ci jamonoy mbas nag mooy comme tawat bu mel ne tawat bii suñu borom wàcc ko fi muy ray bu tara tar defe naa ne loolu lañ tuddee
feebaru mbas ndax amoon na fi ay jamono yàgg-yàgg. ponki islaam kat juróom la. ba ci njëkk mooy nga seere ne yàlla rekk mooy buur, amul benn buur bu dul moom, muy laa ilaha illallah. muhammad mooy ki mu yónni, muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wala seere ne yàlla rek kay buur, muhammad mooy ki mu yónni, ak julli ak woor ak natt asaka ci ku ko man, ci ku ko war, ci ku mu war bokk, ak aj màkka ci ku ko man. ba tey ñoo ngi ci julli juróom nag farata la. ku ko weddi dees na ko tuubloo diirum 3 fan. bu ko deful ñu jàppee ko bi yéefar daal di koy rey. te kookee buñ ko reyee deesu ko jullee, deesu ko sang, deesu ko sàng, deesu ko suul ci armeelu julli ji. waaye su fekkee ne nangu na ne julli lu ko war la, waaye nag nanguwu koo def te amul benn ngànt lu ko tee def, kon dees koy bàyyi ba waxtu julli wa jege si ñu ne ko jullil. bu fekkee nanguwul a julli nag ba waxtu wa nar a jeex ñu daal di koy rey. waaye jàppal ne mbokk mi kookee bu ñu ko reyee danañ ko defal mboolem la ñuy defal ab jullit, ndax ab jullit la te nangu na ne julli war na, waaye tàyyee la ko tee def. danañ ko sang, danañ ko jullee. waaye nag imaam da nga xam ne mooy jullee jullit ya nga xam ne topp nañ seen diine du ko jullee. day woo koo xam ne xam na ak jullit néew rek, wala nañuy jullee ko faatu noonu rek mu jullee ko. moom julli nag ku ko def te jàppoo, amoo benn ngant loola tey jàpp, sa julli du baax. kon mbokk yi loolu la ne indiloon. bu ëllëgee ñi jàllaat ak yéen toppoo ko noonu rek ba sunu boroom di def fu weer wi yem rek ñu mën koo yemale foofa. kon mbokk yi seen yóbbalu koor a ngoogu. kuy dox ci lëndam dafa yor làmp, mbaalu ko mooy xaj yi danañ ko xàmp. kuy dox ci màndik dafa yor ngàndaay, bu ko deful ay bu dëjeek ay gaynde njaay. àdduna màndik la, moom dafa lëndam, ngàndaay la ak làmp ba moo di xam-xam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.